problème bi nekkul problème mairie si jàmm gën si kàpp moom. Bu leen fàtte mairie Diawane da saw lii nii muy Mari Dieng. Depuis Dabassi mi ba léegi, Ablaye Gueye ba léegi, Mani Dieng ba léegi, Khadiba ba léegi, jàmm gën dara doxu fi, defuñu fi dara. Affaire bi nekkul jënd ay moto pompe di nax jeunesse bi di leen fay xaalis ñu jël gasoil bi di ko jaay loolu di liggéey bi. Liggéey mooy nga wut ay bailleur de fonds bu fekkee sa compétence mi ngi fi nga jéem a canaliser gox bi ndox mi jóge fi ba il a ëbët ñun loolu lañ soxla. Wax nag neex na trop, fal neex na trop, mais ñi la fal fexeel nga jege leen xam seen problème. Damay tontu sama yaay bi toog muy madame le maire wax na sànq ni ku am 18 ans ku nekk war nga joxe 1000F. jàmm gën toll nañ situation boo xam ni seen bool ak 100000F pour ndox mu jóge fi mu jox la ko. Am déet wax leen ma. Seen bool ak 100000F pour ndox mu jóge mu dem ko. Ñu ay seen lañ dañuy dugg fi nekk. Daaw daaw doo ñu joxe ci inondation yi le directeur Sempa joxe mu ngi ñu note. Terrain yi fi jaayoon depuis Dabassi bi instant municipal fu mu war a ñëw mu ngi ñu note. Li may conseillé bépp sën bu mel ni man mooy nañu yeewu il est temps ku liggéeyul amul 2 jours amul 3 jours dañ lay jëlee si mairie.